kon ñoo ngi fii ci Touba Tali bu bees ci kaay jënd nag tey jii ma ànd fekk Baye Assane Mesre ñu fas yéene ko présenté doomu Touba ñi nga xam ni itamit dañ fay dëkk ci dëkk bi benn parti lay doon beneen parti bi dañoo jublu événement bu mag boo xam ni Sénégalais yi dañuy soxla jënd lu jëm ci wàllum naan dañuy soxla yeneen ak yeneen lépp nag kaay jënd am na ko te loolu lépp dinañ leen ko présenté incha allah amul lenn lu ne di ut ci dëkk bi moo xam ci wàllu lekk la wala naan wala lu jëm ci wàllu defaru ba rafet te amul file ci dëkk bi dinañ leen ko présenté dinañ leen présenté itamit yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a defar seen kanam ba mu rafet moo xam ngeen soxla jekkal seen i sikkim wat seen bopp wala ngeen soxla soin de visage wala yeneen yu ni mel yéen a ngi koy gis noonu fi ñu dugg man ak Baye Assane Mesre yéen a ngi gis Assane Mesre toog na noonu ñu koy wat yéen a ngi gis itamit toog na noonu ñu koy defaral kanamam loolu lépp dinañ ci ñëw ngeen gën koo gis bala ma xuus dama koy bàyyi mu nuyoo moom présenté ma moom mi nga xam doon nañ ko wat léegi bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi wax leen lan mooy kaay jënd yan doomu sénégalais ñoo sacrifié wu laay wax ndax bitim réew la ñu nekk léegi nag ñuy dañoo jël seen xaalis pour investir ko ci réew mi doomi Sénégal yi di ci liggéey pour ñu jàpp ñoom it ci lii doxal dëkk bi rawatina dëkk bu sell bi di Touba Baye. jërëjëf Sohaibou ñoo ngi fii si Touba Tali bu bees si kaay jënd. kaay jënd nag day lu am solo xam nga ne kin la kaay jënd boo ñëwee di jënd li nga bëgg da nga ko fi fekk moo xam lu ñuy lekk la moo xam lu ñuy naan la moo xamit noo taaroo la loolu nag day lu am solo xam nga dama koy wax dama ne Touba Sohaibou il faut que rek ñu xool ñoo xamante ni ñi ngi fi waaye ñu am jom yi liggéey waaye di liggéeyloo ay nit ñu dooleel leen ndax ñu bëri ñi ngi xëy di dem Dakar ñi di dem fu nekk pour wuti liggéey waaye nag booba am na ay doomi réew yoo xamante ni pare nañ pour liggéeyloo doomi réew yii di Touba ñooñu di fi liggéeyloo ñuy xëy di wàcc di gis sunu njaboot day lu am solo kon dañ leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen a dëgëral ba entreprise yi gën a bari bañ mën ñoo gën a liggéeyloo kaay jënd nag Sohaibou xam naa ni bu ñu tàmbalee liggéey bi xam naa ni daal danañ gis lu ama am solo man surtout nag wàllum lekk gi waaw wàllum lekk gi ndax boo dee xool fii si bunt bi boo ñëwee da ngay xool plat bañ togg tey nga xool ni plat bi sama plat la nga daal di dugg ñu jox la ko si joxin wu ama am solo waaye gis nga dibiteeri bi nii nga xamante ni mu nekk sunu kanam façon lakkin wu nekk am na fi lakkin wu nekk rek moo xam lakkinu naar la moo xam nga lakkinu naar ndawalu naar xam nga ko am na fi moo xam bant ya moo xam ginaar yoo xamante ni façon lakkin wu nekk lañ ko lakk jeex na loolu lépp am na fii si kaay jënd picc yi am na fi ak naat ak jën waaw loolu am na fi ak pitax loolu lépp dafa am fii si kaay jënd am na fi pitax fii lu ma la wax boo fi ñëwee rek soo laajte incha allahu rabbi dañu la ko jox te xam nga pitax dafa baax si sunu sëriñ si kooku ñëw fi na nga commandé sab sëriñ nga dem nuyu ndax nga jox ko loolu day am solo lool lu may loolaat wàllum naat bi xeetu naanin woo bëgg am na ci biir te gars yi dinañ xam ne am na fi wàllum naan boo xamante ni baax na si wàllum wér-gu-yaram wàllum naan boo xamante ni même yow mi diabétique boo ñëwee am na sa wàllum naan yow mi bañ suukar boo ñëwee am na fi loo war a naan loo bëgg daal si kaay jënd soo kartunu yàlla soo fi duggee da nga daal di jënd Sohaibou. tabarkalla kon mi ngi noonu Serigne Fallou Goumbala la ñu àndal ci li nga xam ne mooy caméra bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax kon damay njëkk a jox rek ba kàddu gi bàcc bala ñuy ñëw ci sawaay anglais yëg nga ni dafa dégg anglais ba kii non sawaay nettali na ma benn affaire boo xam ni sawaay dafa yéeme de jox na ma technique de dina ci ñëw léegi non anglais yu garaaw aywa waa Pape aywa bàcc ñu bàyyi la nga nuyoo après ñu xam lu waral lii lépp parce que investissement bi risque la dinañ la laaj ak lan moo tax nga dugg ci ak it nan nga bëggee ànd ak Sénégal Touba ak it fan lañ nekk ci Touba ak nan ngay def ba woo ci doomu Sénégal. waaw asalaamaaleykum waa Solution TV ñu ngi leen sant di leen gërëm man maa ngi tudd Bathie Gaye waaw man jëndal marque la boo xam ne man maa ko créé ak sama frère muy Pape Gaye waaw jëndal bi ñu koy créé daanaka faneen lañ ko bëggoon def waaye Touba dañoo ñëw. bi ñëwee ay 20 heures ñu bëgg a lekk ñu wër ba sonn gis boutique yëpp tëj ay 21 heures jour boobu noonu biscuit bu 100 francs maa ngi moom lañ reere jour boobu. léegi fii dañ fi bëggoon def affaire informatique léegi ma ne ko est-ce que duñ bàyyi informatique bi ñu def fi loo xam ne si wàllu lekk lay doon pour mën a jàppale askan bi. waaw finalement si loolu nag il y a 2 ans si dañu ubbi supérette bi léegi bi ñu ubbee supérette bi daanaka mu am succès dañu nekk di liggéey 9h ba 2h du matin succès boobu nag mu gën ñu motiver ñu ubbi restaurant bi ñu ubbee restaurant bi aussi gars yi gën a apprécier après ñu ubbi waat barbershop bi mooy fi nga xam ne dañ fay watoo dañ fay defee lépp loo xam ne wàllu yaram voilà loolu nag lu waral ñu def ko mooy tey dëkk bi ñun dañ fay am wàll
waruñu xaar xam nga ñu ñuy woo naan kaa leen def mais ñun si boppam ñoo war a ñëw xam nga ànd ak waa dëkk bi lépp loo xam ne dëkk bi soxla na ko ñu andi ko fi si beneen façon muy innovation du ñëw rek def li gars yi def mais dañuy def loo xam ne ku ñëw rek dina xam ne fii li fi nekk bu dee am na faneen bëriwul fu mu am waaw loolu daal bon moo nekkoon si tënk kàddu yi nga xam ne voilà joxe dinaa ko joxe en attendant. d'accord. d'accord lan moo tax ñu choisir Touba ndax gars yi. waaw loolu waaw bari entreprise yu bari ñemewuñu ci dëkk bi. waaw léegi loolu dinañ ci ñëw léegi dama bëggoon rek jox suñu anglophone bi Pape macha allah Pape lu bari damay gis ni maa ngi dégg bàcc di ko wax. des fois ma jógee Dakar bu ma ñëwee fii ba 2 heures de matin. damay romb bu may xasee jógee garage bu njëkk ba fii boutique yëpp ay tëj. mais bu ñu ñëwee dañuy fekk yéen a ngi jaay. wax na ko dafa am concept boo xam ne moo leen taxoon a jóg mais dafa am lu leen ci dugal. ndax yéen a ngi commencé am satisfaction ginnaaw bi nga xam ni kaay jënd taxaw na. wala ndax Touba commencé nañ leen a comprendre wala. waaw asalaamaaleykum comme bàcc ni mu ko waxee donc ñun ay jeunes la ñu nekk fii nekk benn partie Dakar di fa bay suñu waar mais dañoo dem ba jëmmi jamono comme ni nga waxee ne ñu doon ñëw Touba comme ñun ñëpp parce que Dakar xëy na ñu bëri dañ fay ba demee di fa ut dara am na ñu fa dëkk waaye am na ñoo xam ne yàgg-yàgg da ngay teew fi nga josaanoo donc bi loolu amee ñu xool comme da ngay ñëw fi xaaju guddi doo am loo lekk donc ñu ne pourquoi pas ñu teg loolu bi ñu ko tegee nag c'est vrai que entrepreneuriat du ma leen ko wax dafa metti commencement bi di nga investir nit ñi duñ la comprendre ñeen ñi mën nañ da ngaa dof ñeen ñi ne da ngay yàq sa xaalis parce que da ngay ñëw fi nit ne la yéen da ngeen yàq seen li ngeen def waa Touba xamuñ ko te waa Touba aka ñoo xam lu baax boo ay nit ñu xam lu baax bëgg lu baax lañ loolu moo tax nag ñu ne taxawal ko ne nañ ko fi lancé commencement bi jafe-jafe yi bëri na mais naanaam am nañ ci ay rëq-rëq waaye chaque jour rek li ñu wax souvent dañuy faqasalu rek mais duñu mus a bàyyi looloo tax ñu lancé fi affaire bi te gën a yokk di innover di gën a def lu neex parce que ñu fii ku fi nekk yaa ngi bay sa waar mais ñun dañoo def affaire yu bien te dañu bëgg a téye gab bi ci kaw maanaam bañ a defar lu neex tey suba nga changé moo tax ay sauce américaine yu neex la ñu kii lépp loo ngi fi tudd waaye sauce américaine yu neex lañ indi xam nga États-Unis lañ ko jëlee pour hamburger yeeg ketchup yeeg yooyu wàllu dibi moom ku fi ñëw ba xool di nga xam ak lépp loo xam ne am na xeetu lakk yu macha allah yoo xam ne donc en plus dañuy def ay livraison fépp ci màggal gi ne programme xam naa buñ ci xuusee dinañ ci gën a yaatal ma bàyyi la ñu doxal daal. d'accord waaw Assane am na lu mu doon laaj bàcc jox ko. waaw li ma doon laaj bàcc da ngay gis ku taxaw daal di yor alalam daal di dafa taxaw sama entreprise Touba danaa ko yii sa waaye bu si dugg Touba moom nangam est-ce que diabolisation yooyu nga xam ne dem nañ ba kilifa yu bëri ñi mi wuñ fee taxawal entreprise boo doonut maam yenn kii daal comme ça yéen ay sën ngeen xaj na mën naa bootuwu leen si kii ngeen ñëw taxawal fi entreprise bu toll nii est-ce que dundu leen dara wala amagu leen si benn jafe-jafe si dëkk bi. waaw en tout cas problème yooyu am nañ ko fi bu dëgg rek neexee yàlla parce que da ngay gis ku ñëw waa Touba ne la non saa yi waa Touba boo fi defee du dox parce que gars yi xamuñu lii wala du ñu ñëw waaye waa Touba xam nañ lu baax dañoo gisul ku leen ko fi defal mais boo leen ko fi defee ñu wuy si la c'est vrai que nag investissement yi dafa metti parce que ñun investissement bi ñu def yëpp c'est sur fonds propres amul benn banque bu ñu accompagner amul benn personne bu ñu accompagner ñun ñooy déclaré moi Bàcci Gaye Pape Mbaye man Bàcci mi ak man ak suñu benn frère boo xam ne Mamadou Gaye la tudd mais moom chaque jour doo ko gis muy teew parce que mi ngi ci leneen donc ñun ñoo ko lancé li sur fonds propres boobu ba léegi nag ñu ngi ciy am ay wax dëgg fa yàlla bu wax dëgg rek commencement metti woon na trop jamono yi ne nit ñaa ngi commencé di xam parce que qualité la ñuy def mais dañuy woo ñëpp Touba am nay opportunité Touba mooy dajale presque maanaam boo jëloon à la Mecque Touba mooy ville bi nga xam ne mooy dajale beaucoup plus de pèlerins que ci monde musulman 7 millions de pèlerins ci màggal de Touba ak yeneen activités yi te ay nit ñu baax a fi nekk nit ñu xam lu baax donc dañuy woo ñëpp ku mën a ñëw teg sa loxo na ñëw ñun ay taalibe lañ te lépp ñu ngi ko wekk ci suñu xalif sëñ Muntaxa fa la ñu waroon a njëkkee di ko nuyu waaye xel day fat waaye loolu daal dama ci woo ñëpp ku ci mën a ñëw investir nga ñëw c'est vrai que nag commencement bi du yomb parce que investissement yombul retour sur investissement ñun yàkkamtiwuñu 2 ans 3 ans 4 ans ba 5 ans après ñun ñu ngi si foofu noonu incha allah. macha allah waaw. voilà kon mi ngi noonu Serigne Fallou Goumbala mi ngi leen di wan li nga xam ne mbedd mi ngeen di gis noonu boo seetloo mbedd bii ngeen di gis moo jëm sama kër waaw Assane mbedd boobu foofu leen Serigne Fallou Goumbala woon mooy tali bu bees boo jógee tali bees et tamit boo rombee maanaam boo jëmee jumaa ja da ngay romb place bi waaw da ngay romb waaw da ngay romb voilà fi Baye Fall doon yëkkati da ngay romb foofu voilà
dinañ leen jox léegi itamit numéro téléphone léegi balaa loolu bàcc bëgg naa ñu déplacé dugg ci biir ndax fii ne suñ ginnaaw defe naa foofu bokk na ci ñaareelu bërëb bi ngeen mujjee ubbi dinañ xam lan lañ fiy defar ak yooyu sàngam ci kanam it bëgg naa kii defar dibi bi ñëw ma xam ndax li fi nekk dinaa mën a jékki-jékki ànd ak madame di fi ñëw guddi wala ndax dama livraison ngeen def mais léegi des fois nga bëgg ànd ak madame Assane ma ni des fois nga ànd ak madame jàpp ci loxoom ngeen ñëw ma ni fii am na ay bërëb yu ñu defar yu baax yoo xam ni da ngeen ñëw toog jàkkaarloog seen télé di waxtaan léegi bëgg nañu xam yan façon lekk nga ñu mën a présenté bala ñoo dugg ci biir. waaw si bu dee si wàllu fast food bi lépp luy hamburger lépp luy tacos mini pizza fataaya complet sandwich xeetu yooyu yëpp dañ koy jaay ak yeneen ak yeneen shawarma yi day ñëw gâteau d'anniversaire day ñëw. côté pâtisserie bi aussi am na ay cake ku am anniversaire aussi mën nañ la defaral gâteau menu bi ngay soxla yëpp mën nañ la ko defaral nga ñëw feetee ko fii mën nañ la may 1 heure de temps boo xam ne li nga bëgg a def yëpp di nga ko def si 1 heure de temps yi après nga génn nànk dem sa yoon voilà pour côté pâtisserie bi aussi am nañ ay croissant ay neem mini pizza pratiquement cake pain raisin rose coco yooyu yëpp dañ koy defar même ba si programme màggal bi képp koo xam ne soxla nga boo commandé si deen la ko indil si kaw loolu sax voilà am na glacier bi aussi. voilà waaw fii si biir voilà. waaw fii moom mooy glacier bi moo nekk nii. pratiquement guddi gi lañ à partir de 18h lañ koy commencé jaay voilà fii boo xoolee même mini gâteau yi yëpp dañ koy defar voilà yëpp dañ koy defar voilà mini gâteau yi ak gâteau yu mag yi waaw yooyu yëpp dañ koy defar voilà waaw yi moom voilà li mooy kii bi menu yi moo nekk nii lépp loo soxla boo ñëwee da ngay def kii rek choix fii après nga def sa commande. voilà ñu livré la ko. voilà. voilà. maanaam am na 1500 2000 2500. voilà. voilà. 700 francs da ngay xewul dañuy def sax ay laxas. ak ay brochette. laxas yu macha allah. waaw non bu ñëwee fii dina lekk laxas bu musul lekk. waaw. ci teggil benn table na. voilà waaw lii nii ay poubelle la waaw lii ay poubelle la quoi ñu leen waaw boo ñëwee poubelle yi ngay ñëw suñ kuyee dañuy jël rek dem tour quoi yi ay poubelle la voilà dañ koy dindi waaw yëpp waaw voilà noonu lay demee waaw boo xoolee fii aussi voilà fii commande yi comme tey ko commandé waaw ko commandé dañ koy dugal fële mu wàcc nga jël sa commande dem waaw fële nga taw au lieu ñu koy wàcc ba fii mais dañ koy dugal na rek mu wàcc waaw fii pour commande yi la voilà fii table yi la waaw voilà waaw table yi waaw innovation la da ngay ajaat voilà waaw en fait dañ ko defar nii ba mu rafet nga xam ne tey table yi ay pliable la mën nga ko dindi nii table yi nga fi gis yëpp moom lañu gis fii tey nit mën na fi def sax ay réunion ay séminaire ñu defal la lii defal la lépp loo fi mën di bëgg dañoo mise aussi ci verdure xam nga nature dafa am solo defar ay fleurs def environnement bi mu verte nga xam ne boo duggee ut chaise yi nga xam ne boo duggee da ngay mën a kii xool saa yi ni mu téye fourchette yi saa yi ko gis xam ne ko yàgg dem restaurant la da ngay toog nii ñu servir la defar table yi am suspension yëpp den sa menu la neex nga commandé ay xale yu jigéen ñoo fi nekk gérer kii ñu am yar maanaam léebi tamit sell hygiène dafa am solo defar ko muy sedd clim nga dugg lekk lu baax waaw da ngay mën a def tamit ay photo yu leer yooyu noonu yëpp waaw gis nga waaw walla fii nii dañ ko def benn genre salon VIP comme salon VIP lañ ko def pour tey bu ngeen ñëwee nekk ay lu mat juróomi nit ba juróom benn nit wala ba juróom ñaari nit ngeen bëgg a toog lekk comme ça nga xam ne pas ñaañaa di ngeen mën a toog fii concentré wu wala def benn réunion waxtaan ba yenn heure yi nga mën a dem ay sièges yu bakkane xam nga am fii écran tout clim yi di tàkk
xam nga yooyu noonu yëpp dafa am solo moo tax ci verdure bi lañ misé verdure la nature daal affaire rafet waaw bu ñu fii tamit bunt bi moo jàll dem ci supérieur mais mën nañu génn ñu xoolaale ko waaw waañ bi moom moo nekk ci kaw pour bañ a déranger ñu nekk fii ci kaw la ñuy toggee su ñoree rek fii lañ koy teg ci canal bi ñuy togg ñoo nekk ci kaw comprendre nga bu ñu paree rek waaw waaw boo wàccee foofa ticket bi fële waaw fële lañ waaw lekk bi ngay teg fële rek mu wàcc ñëw nga jël sa commande jox nit ki waaw fii lay jaaree ci kaw fii nii biir tuyau bi mu ne waaw déedéet duñ leen takkal duñ leen gis nga ñu ne votre commande ici fii lay jaar am ay lumière day rafet am hygiène am lépp dañoo miser ci innovation daal waaw gis nga waaw aje kon mi ngi noonu sëñ Fallou Goumba la ñu daal di dem ci place bi nga xam ne nag kaay jënd foofu la dooree lii lépp ci innovation bi la maa ngi wax Assane léegi ne boo ànd ak ni su la neexee ñëw lekk lii lépp ay table la yoo xam ne boo commandé guddi gi su la neexee nga ñëw coob bu la neexee nga dugg ci biir ça dépend dafay des ci yow. am na naan sa café naan sa was yooyu yëpp am na. waaw keroog naan naa fi was bu neex. waaw moom ak sa ba nga waaw mi ngi léegi yii yëpp am na fi daal wala lii pour lan waaw lii ci bâche yëpp am na fi. waaw yii nii yëpp am na fi lii ay poulet la entier am na ñetti façon ginaar am nañu ginaar lakk ginaar boo xam ne fast food la bu ñuy defar show am na bu ñuy def aussi genre michu hamburger yi am na pizza yi am na tacos yi am na tacos yi yëpp ak ginaar yi ñu lakk côté supérieur lépp luy alimentaire luy nit ñi soxla am na fi. waaw léegi ñu ngi dugg nii ci biir kii bi. kon ñu dugg ci biir voilà fii nag la mbiri commencé daf mel ni fi la mbiri dooree mu wàññil ñu interférence boobu tuuti rek Baye Assane fii la mbiri dooree ñu fàttaliwaal ne fii nii fi laa daje woon ak lëx daaw xaalis bi ko Wally Seck joxoon nag ak waaji ko naroon yóbbu ak yëpp fii laa daje ak moom maanaam lépp luy fruit kon sëñ bàcci banane pomme raisin ananas lépp am na fi ndox boisson lépp daf mel ni lu waay di jënd kon ci màggal gi daal mën nga ñëw Touba Tali Bees xam naa ni numéro téléphone yi ñu ngi ko affiché noonu. waaw te xam nga fii li fi gën a yéeme son yi bu ñoom lépp loo xamante ni mi ngi foon dañ koo génne. waaw génne bagage yëpp yi fi nekkoon pour programmer bagage yu bees yi. dugal conteneur yi ñëw ñu dugal pomme bu bees bi banaana lépp loo xamante ni waajtaayu màggal gi la. moom après mi ngi nii nga xam ne dañ ko war a wàcce dugal ko si biir pour installer ko balaa màggal gee. kon xam nga ni boo xoolee jataay bi rek xam ne bagage yi fi nekkoon yëpp yi si ëpp génn na. pour ñu mën a indi bagage yu bees yi conteneur yi mën a taxaw ñu wàcce ko. kon daal son bu nañ. maanaam lu jëm ci cin daal tabarkalla kon dafa mel ni mbir mi fii la dooree. waaw mbir mi fii la dooree mooy li mu doon expliquer sànq rek. voilà fii moom comme li nga am na benn question boo leen laaj Pape Sànq mais yëpp difficulté boo xam ne daj nañ ko fii am na aussi bi ñuy soog a door première màggal bi pratiquement ñàkk nañ fi lépp 10 millions. voilà bi ñuy soog a ubbi expérience. voilà expérience la quoi. voilà première expérience la si Touba. loolu nag daf ñu gën a ñaax. waaw ñu gën a am fit. parce que amaana bu ñu perte loon 10 millions yooyu noonu peut-être duñ xam fu ñu teg suñu tànk léegi moo tax Touba dañ xam réalité commerciale bi xam ñun nu ñu doxee lu ne ak moom ak moment ak nu ñu ko war a doxalee financièrement voilà mais am nañ ci expérience suñu mauvaise expérience loolu la mais pour man expérience bu baax la voilà parce que daf ñu ralentir mais kiiwuñu daaneeluñ voilà mais li ma bëgg a laaj foofu koo xam ni da nga yore loo xam ni moo xam boisson bu bees wala canette bu bees wala ndox bëgg a liggéey ak kaay jënd même bu ñëwee contacter yéen da ngeen di liggéey ak ñoom maanaam ubbi ngeen seen i buntu. waaw ubbil nañ suñu buntu ñëpp voilà par exemple bii benn usine la boo xam ne Diourbel la nekk il y a 2 ans usine bi dafa lakkoon benn daam bu ñu naan Adja moo ko moom suñu xarit la. bu mu lakkoon mu perte millions yu bëri diwliñ bu baax la 0 cholestérol comme moom li nga ma laaj moo tax ma dugg fii moom dafa ñëw pour liggéey ak ñun comme ça diwliñam bi dañu koy exposer ñun ñu fexe ba tasal ko biir Touba bépp fournisseur boo xam ne am nga sa produit nga gis ne war nañ mën a liggéey boo ko indilee dinañ def lu tout ba écouler la ko te doo si am lu la metti
voilà donc loolu aussi signal la bu ma doon joxaale. am na 5 litres. am na 5 litres am na 1 litre bi am na 250 bi. ok mais li ma seetlu fii dafa mel ni jigéen ñi dem marché. lépp luy sew dafa mel ni xaw ma ndax mi ngi fi ba léegi mais dama mës a dugg gis fi ay affaires yu yoo xam ne mën na dem ci cin comme ki daan dem ba marché bu ko neexee mu jël pañam jaar fii jënd li muy jënd mën naa am jënd rek la dul am mais lu ci bari mi ngi fi. waaw lu si bëri mi ngi côté bële. waaw am na yu si bëri mi ngi côté bi te am na yeneen produit aussi yoo xam ne war na ñëwaat parce que au delà de loolu sax ñun suñu objectif mooy lu ñu mën a def fii bu ubbi fi benn mini marché. ñu ubbil leen ko voilà loolu moom mooy suñu objectif déjà. voilà mooy suñu objectif incha allah waaw. waaw produit aussi am na yu bëri yoo xam ne d'ici mercredi produit yu bëri dina ñëwaat aussi. waaw voilà def nañ commande yëpp. waaw yooyu yëpp dina ñëw quoi waaw. waaw. waaw bi frigo bi xam nga ay produits yu ñu ci war a def waaw. gâteau bi yéen a koy liggéey. gâteau yi waaw. waaw yii gâteau yëpp ñun ñoo ko fii liggéey pour ñu def seen anniversaire wala yenn yi am na gâteau yëpp fii lañ koy defaree ay gâteau yu neex la am na xeetu gâteau yi am na aussi yii nii yëpp def décoration bindal su déedéet du def dara waaw lii moom waaw nii lay mel yëpp dañ ñoo xeetu fii lañ koy defaree am nañ salle de production ci kaw donc boisson xeetu ndox moom lépp luñ ci bëgg day am fii nii daal waaw yëpp daal mu ngi fi daal màggal gi tamit lépp luy fruit quantité bu mun toll ku ko bëgg jarul ngay jóge Dakar di yàpp ay bagages mu lay diisal di xatal saw di la fay sa paas lépp boo ñëwee fii bu la neexee mun nga wootee bien avant nga ngay ñëw wala nga def sa commande nga ne lii nga bëgg lii ak lii ak lii nga xam ne yow boo ñëwee rek boo ñu woowee ñu indil la ko wala nga ñëw fii jël sa commande boo wàccee sa bagage ba féex nga ñëw ndànk jël say commande doog a dem. yow mi jëm kër si Abdou Karim boo rombee boo ñëwee ba fii mën ngaa jënd. waaw foofu sax c'est très important parce que xam nga ñun comme yàlla dañoo booleeg waa diaspora bi. diaspora bi ku màggal si bu leen neexee ba maanaam kaay jënd gérer kër gi. maanaam bu jokkoo ak yéen ci numéro yi di affiché lépp luy fruit boisson ndox mën na koo yónnee ngeen fexe ba seen waa kër ñëw jël si ko ci kaay jënd loolu mën na nekk. waaw loolu noonu mën na nekk lépp lu ñu bëgg ñu commandé ko même bu ñu ñëwee. xayrun bu ñu ñëwul woote fële woote suñu numéro bu ñu commandé mën nañ leen a yóbbul commande bi yëpp si màggal gi lépp lu ñu mën di soxla ay ginaar wàllu nen wàllu lépp lu jëm ci wàllum lekk côté restaurant aussi lépp luy ay petit four ay dressé ay miches yi aussi ko bëgg nit mën na am sa ñeenti xar nga ñëw ñu defal la miches yi balaa 13h nga ñëw jël si say xar ñu miches la ko yu neex miches yoo xam da ngay laal rek mu topp la doo fi nekk di sonal sa bopp yow xar yi nga ñuy indil rek ñu defal la ay miches yi bàyyi ko fi ñu defal la ay miches yi waaw defal la sa miches yi defal la ba mu bien waaw loolu yëpp dañ ko fi defar bu la neexee aussi pison nga rax ci pison rax ci ginaar lépp affaire yi màggal gi kii waaw yooyu yëpp dañ koy def waaw. ay kon mi ngi noonu bàyyi waaw dama lay bàyyi rek nga gis nga wax li nga fi bala ñoo ñëw ci coiffeuse bi nag ñu xool nan nga watoog sooy de visage bi sa kanam gii wuute naag sànq bi ñu fi dugg amul macha allah sa kanam gii wuute naag bi ñu fiy dugg waaw léegi ñu bàyyi la après yow nga wax li nga fi gis wax doomu Sénégal yi nga xam ne ñi ngi bitim réew te dëkk fii ci dëkk bi am xemmem te jàppale ñi nga xam ne ñoo ubbi ay entreprise ci dëkk bi nga lancé leen benn message bala ñoo dugg ci salon bi après nag dugg ci actualité bi parce que ñoom ñii for naa ci wow bëy ni ay patriote lañ ndax fii nii vidéo yi ngeen di gis keroog bi président Diomaye waxee ni nañu bale dëkk bi ñoom dañoo takk seen digg bale dëkk bi waaw fii yëpp dañ ko bale même sax am na pax yi nga Sëñ Fallu gumbale di leen wan ñoom amoon nañ yéene defar ko waaye dama ne lii il faut ngeen woo dem mairie collaborer ak ñoom ñu fexe defar ko léegi nag ku dem ba am yéene fi tali bi yàqu état war ko defar nga koy defar kon ñooñu ay patriote lañ après dinañ ci ñëw xool lan la ñuy xaar ci état bi. waaw xanaa santaat yàlla bu baax léegi son yi bu di wax ni ñii sagub Touba lañu
sagub Touba lañ waaye sagub yoonu murit lañ ndax bu leen neexoon ñu dem si yeneen dëkk def ko fa ndax buñ bàyyee dëkk yëpp ñëw taamu Touba gii daal ni fas def nañ fi léegi te fas yéene nañ fay def leneen kon daal ñi ngi ñaan Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér mu ñaanal leen bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy taalibe it ñu ñaanal leen bu baax te jàppale leen ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi nga xamante ni ñoom it ñoo jamonanteeg ñoom ñu jàppale leen te ñaanal leen ñëpp daal ñoo xamante ni Touba la ñu dëkk te Touba la ñu am saa bu ñu xëyee nañ leen di ñaanal tey jënd si ñoom ndax buñ dee ñaan tey jënd si ñoom bu yàggee dana amaat yeneen entreprise yoo xam ne danañ ko def te duñu jël ñenn ñu du doomi Touba ñi nga xamante ni boo nee Touba lu fa am ñu ni Touba de ginnaaw maçon yooyu bu jàllee dawal sareet fa nekk amuñu benn société buñ xëy mën a liggéey wàcc ñibbi ñii nag bu ñu leen jàppalee waxuma la société yi mais da ngeen gisaat yeneen société yoo xamante nañ ko def fii si Touba te ay doomi waa Touba la ñuy jël voilà ñu dem bay defee fii waa doomi waa Touba la ñuy jël di leen liggéey doo di leen fay ñuy wàcc di gis seen ay soxna fii nag son bi li ma la wax rek Touba yow mi nga xam ne bitim réew nga nekk bitim réew xam nga ne ña fa nekk ñëpp ñooy def seen i màggal jërut ñuy ñëw nañu woote si numéro téléphone bii def seen commande ñu defaral leen ko ba mu baax ñu foto ko yónnee leen waaw daal di koy jox saret wala oto mu yóbbu ko seen kër wàcceel leen yéen ñi nga xamante ni yéen ngi soxla lu yam jërul ngeen di jënd Touba wala ngeen di jënd Dakar wala dëkk ba ngeen dëkk di yeb di ñëw ba sonn da ngeen di ñëw ba egsi fii sangu ba set sol seenu kiloot ànd ak seen soxna ñëw doxantu fii waaw kiloot bu ngeen ñëwee ñu jaay leen li ngeen bëgg a jaay lépp escorter leen ko ngeen teg ko seen oto daal di yóbbu ndànk bu ngeen àggee wàcce mais rek di yéeg léegi bagage yi réer ak bagage yi toj ak sama bagage bi tuuru na si kii ak yooyu yëpp jeex na ak kaay jënd bul jënd dara jëlal sab saak nga ñëw boo ñëwee ba fii lépp loo bëgg a jënd am na fi son yi waaw jëndal kaay jël sa wàll lu muy watu yow lu muy watu dama ñime wuñ ko ñime wuñ ko di fii ñuy watoo nii ki fi nekk intellectuel la boo xamante ni bu man li muy def boo ñëwee dana la watif gu rafet gu ànduk taalibe tey li ma si gën a neex da lay wat ngay nelaw fee dañu wat nga is ndànk fii wéy gaañ nga ma xaaral lancet gu ñaw bay bëgg a dee moom lañ lay wate fii nag xamuma lancet la xamu lu mu doon waaye daal du la gaañ fenn du dagg fenn te du metti te it musuwaar yi ñu lay defal yu baax lay doon am na ñoo xamante ni dañuy fompal son yi bu teg keneen ñëw ñu fompal ma si am na fu ñu mas a dem nga ni fii duutuma fi watu fii nag amut loolu musuwaar yi la laal duutu laal keneen musuwaar yi la laal duutu laal keneen silwiise nañ boo nappet soxna yaa nga fa danañ la jël raxas la ba nga set gomaas la toj say pecc yi capp-cappal la ni la acca demal sa yoon te ñoom ñëpp nag ñu am ay taalibe lañ ñu nangoo liggéey wax dëgg yàlla daal son bi bu ñu leen ñaanalee Touba dina jëm ca kanam incha allah kon waa Touba ca kanam it maa ngi leen di woo ñu ñëw fii ànd ak ñoom ndax Touba gën a mën a dem ci kanam loolu bokk na ci sa dëkk nga fexeel lu ko yokk te ñii dañuy yokk dëkk bi. macha allah parce que sànq sañ bàcc mi ma koy wax sax naan maa ngi fexe fii am lumière ndax mi ngi def effort def fi lumière muy liggéey boo xam ne Touba ci kanam da ko entamé et tamit loolu kon liggéeyu état la foofu nag la ñuy duggee ci jeexalee ko. yéen ñi nga xam nag yéen a bëgg ci lii lépp nag numéro téléphone yaa ngi noonu bu ngeen ci soxla rek incha allah sa ci kanam dina leen jox ndax am nañ TikTok am nañ fi nga xam ne mën lañ fa jote muy email Facebook Twitter ak yooyu yëpp dinañ ci ñëw léegi nag ndax seen xel daa nekk ci wàllum ñëwal ni tuuti seen xel daa nekk ci wàllum politique ëllëg loolu dinañ ci ñëw parce que gis naa ngeen teg jéego yoo xam ne moom jéego yu ko nit ku ko mas a teg bu yëf yi ñoree rek faaw Sénégalais yi bëgg la benn ñaareel bi noo gisee état bu bees bi président Diomaye ñëw na fii gars yi ñi ngi def ay nomination yu bees ñi ngi def affectation yu bees ak yu bari bari ma jox leen nga après nga joxe sa xalaat boo paree nga joxe waxaale si. waaw par rapport ak question bu njëkk bi ba xam dina politique wala du ma politique déjà ñi ngi politique parce que socialement ñu ngi am solo ñu ngi koy liggéey si gox bi environnement bi aussi gis na ñu ngi organiser des journées de set setal ak aussi wàllu économie bi aussi ñu ngi développer ay activités économiques fii pas pour ñun kase mais pour participer à l'effort collectif li nga xam ne le président woote na ko parce que ñun neewuñ ñoo xam ne dañuy wax ni pour am nañ bëgg mais dañuy wax parce que dañoo war a wax parce que dañoo bokk ci dëkk bi war ñu xaar ñu naan ñu defaleen ñu def mais ñu yàlla dimbalee ba ñu mën a def ñun dañoo war a def sans ñu xaar dara en retour voilà tey benn exemple bu ndaw ñu ngi nekk di dajale waa koñ bi di jéem a sympathie ak ñoom ba am benn empathie boo xam ne day am suñ diggante ak ñoom femmes yi ñu ngi am benn projet pour créer leen benn GIE. macha allah
waa koñ bi voilà déjà incha allah dinañ ko lancer fii ay fan yu néew après màggal bi en plus ñu ngi bëgg a organiser ay foire si zone bi pour les femmes donc loolu aussi ay projet la yoo xam ne tey dañ ko bëgg a def pour lan pour sensibiliser pour nit ñi boo leen woowee si ay journée set setal ñoom dañuy ñëw te duñ xaar dara si yow bépp programme boo xam ne day dem si cadre environnement bi muy wàllu social bi yooyu yëpp koo si woo dina ñëw tey ñi ngi xalaat aussi organiser ay journée yoo xam ne si hôpitaux yi la ñuy dem den jox ay ndékki yooyu yëpp tey bëgg nañ bu ñu koy def waa koñ bi ñu nga xam ne boole nañ leen suñu bopp bu ñu leen woowee ñu ñëw wuyu si ñu donc loolu mooy première question bi. deuxième question par rapport ak état bi parce que man dama gis sam bopp ñun yàlla dafa dem même ba si holding ngaay Dakar musuñu liggéey ak état pour plusieurs raisons mais tey dañoo ñimee liggéey ak état parce que lu tax parce que ñun bëgguñu ko ñuy jox marché ndax sama xarit nga wala sama lii nga dañoo bëgg bu ñuy jox marché ñu teg ko sur la base des compétences ak lan des réalisations voilà donc ñun nag tey am nañ gëm-gëm boo xam ne ak ñi ngi dem te kenn teewul suñu tànk nañu kaay ma buux leen mais dañuy dem par rapport ak suñu engagement voilà ak suñu patience parce que yàqamtiwuñ dara lu ñëw ñun dañuy dem bu ñëwee dañuy dem bu ñëwul dañuy dem xaar ñu leen moo tax suñu slogan boobu tout le temps mooy nul n'est indispensable muy man muy moom kenn indispensable képp ku ñëw liggéey bi day dem ku ñëwul liggéey bi day dem parce que ñëpp am importance waaw loolu mooy suñ politique te état bu bees bi aussi man en toute sincérité gis nañ suñu bopp si ñoom li ñuy def parce que ay ndaw lañ ñun xaar ñu ku ñuy jox dañoo bëgg tey lu ñu def ñu récompenser ko sur la base du mérite waaw loolu aussi gis nañ suñu bopp voilà. macha allah kon xam naa ni ci yow la ñuy mujjee rek ndax état de grâce bi ñu waroon jox état bi ndax jeexul 100 jours yi gars yi ni ñu ko waxee am na nag ñoo xam ne ba léegi ñu ngi dóor comme classe suñu copain bu gaan mi ngi mbëkk mi ngi dóor est-ce que itamit jotul gars yi bousculé ni leen nañ liggéey force wala yow jàpp nga ni ci fi ñu nekk maanaam lancé bi baax na doxin bi baax na wala jàpp nga ni réussir dina am incha allah. waaw bon man je pense que tey état si 4 mois 5 mois mënuñu joxe résultat bu ñu yàqu bu ñu soxla parce que Sénégal yàqu-yàqu bi dafa bëri si jeunesse bi am na partie yàqu-yàqu bu bëri ci wàllu côté Paris yi côté yi loolu il faut ñu indiwaat yenn nit ñi ci yeneen xeetu marché yenn yi loolu lépp am na man je pense que il faut ñu may état bi benn rythme parce que tey lu ñu woote jubal jubbanti tey képp kuy xool say bët gis nga ne ñu ngi jox ay jéego c'est vrai que nag dëkk bu yàqoo wala lu bëri bu yàqoo ci dëkk jubbanti ko du yomb toujours lu ñu war a mooy waruñu wax qu'est-ce que l'État doit faire pour nous mais qu'est-ce que je dois faire pour l'État warootoo naan état daf maa war a mais yow lan nga defal état donc ñun jeune patriote li ñu gëm man je suis apolitique musuma dem ci kii mais je suis toujours de compatie avec le philosophie projet PASTEF donte nit musuma gis ci ay données mais maa ngi liggéey sama xeex ci wàll bi mooy lancer entreprise recruter ay jeunes former leen sama wàll la maa ngi ko ciy def keneen ki wàcc ci suuf si ci terrain bi la ñeneen ñi nekk si médias yi di rallier ku ci nekk sa xeex am na foo koy viser mais tey je pense que monsieur Bougane Gueye maa ngi koy dégg muy wax mais je pense que c'est très tôt pour ñu commencer di leen wax parce que tey jéego yu mag la ñuy dox jéego yoo xam ne nit nekk na fi 2 ans 3 ans 4 ans doxu ko lu bëri ñu ngi koy réorganiser te ñu ngi jox la jeunesse seen chance pour ñu nekk ci yenn direction yi nit ñi dañoo jàng man Pambay Gueye j'ai fait une formation j'ai fait 2 licences j'ai fait ISM et j'ai fait un master lui c'est mon frère Bathie il a fait moom même chose mu ngi def diplôme supérieur de gestion ISM licence ba pare def master en Subdeco mais ñu ngi fii Touba di liggéey kon tey mënoon nañu toog ñu ne non ci bureau yi la ñuy toog mais dañoo lancé suñu entreprise Dakar di liggéey ci immobilier ak informatique yeneen ñëw Touba gis di nga xam ne doomu dëkk bi lañ ñu am li ñu amas néew ñu teg ko fii mais daal su ma sañoon ñu jàppale président gën a mayaat ko tuuti battement ñu liggéey Sénégal nag boo nekkee si yoon moom tout le temps da ngay am ay retours yu négatif nit ñi demuñu duñ bàyyi kenn dem ñun ñii di wax ak yow fii dañuy daj lu ne mais dañuy xam ne ñun li ñuy def suñu bopp lañ ko defal parce que doomu réew mi lañ
mais daal je pense que ñu may ko président tuuti battement ak son premier ministre Ousmane Sonko qui l'accompagne à vive cœur ñu def liggéey bi Sénégal incha allah sera un pays très développé état joxuñu dara mais ñu ngi sant yàlla ci liberté ak idéo entrepreneuriat bu ñu gën a propulsé loolu mooy ëpp solo. ku mel ni nga baal ma jeex la ku mel ni Sanex Samb nee na état bi fi nekk xamul culture faale wuñu culture ndax ñoom dañuy dem di lijjanti ji muy dëgër est-ce que yow loolu yi nga gis wala ndax lan lañ jàppee culture mooy tëgg fecc ak jouer série ndax mooy culture wala jàpp nga ni ci culture satisfaction mi nga am. bon man je pense que la culture c'est vaste maanaam man tey ñoom bañ nañ ko ba dañu teg ay budget teg ay départements yoo xam ne pour y gérer les sections religieuses maanaam bu ñuy joxee benn affaire ci côté culture maanaam ci côté culture bu ñu koy waxee côté artistes yi côté mais dafa am loo xam ne il faut ñu régulariser ko gis naa woon ñu joxe ay points ci côté secteur yu bëri muy làmb bi joxe ay heures affaire yooyu noonu maanaam tey fu ci nekk mën nañ ko ñoŋal ba mu jub mais il faut sénégalais am benn discipline de compréhension xam ne tey waroo ñëw war a arrêter 10 heures dem ba 23 heures loolu da ngay def li ñuy wax tapage nocturne il faut nit ñi aussi bañ a nekk ci benn événement rek wala benn xew rek dem ci di dem rek doo xalaat. côté culture moom je pense que état bi mi ngi ci teg ay jéego déjà boo gisee rénovation yi nekk di def ak yenn projet yi nga xam ne peut-être ñoom ñu ngi koy prôner je pense que respecté nañ culture bi mais c'est-à-dire y avait beaucoup de laisser-aller loolu la ñuy régulariser rek tegaat ko ci yoon man loolu laa gis. mais loolu nga wax noonu Badou moo tax ñu tas programme Wally Seck bi. loolu bon en toute sincérité. promoteur bi moo waroon a fay te fay. waaw bon am na information yooyu nag je ne suis pas au courant moo tax mënuma ci énoncé wu mais côté boobu état bi je pense que. mais musique war naa mën a dem ba minuit mu jeex. ba c'est normal parce que xam la moo tax parce que tey ñun ñëpp dañu nekk ci dëkk boo xam ne da ngay gis chaque jour lu ñuy wax ndiw dafa feebar tey wala même Dakar da nga koy gis képp kuy xew baare diggu tali bi. léegi vous voyez léegi c'est ça léegi yow. nga nekk di yooxu di déranger bu ñëwee wax la problème jug affaire yooyu noonu tey nit ñi dañu war a respecter leurs voisins ak baaxul tey mënoo ñëw teg sa musique di animer baare diggu yoon bi bu nit ñi waxee nga ne non damay xew nit ki nekk war a tëdd ne nelaw noppal la xëy liggéeyi mooy kii loolu noonu suñu réew fii ñoo ko accepté mais loolu tapage nocturne la il faut tamit ñu éviter yooyu waxuma buñ ko def mais nañ koy yamale ci yenn heures yi sóoraale seen i dëkkandoo parce que ak baaxul déjà. def seen xew. Assane dañ ko tëjee ci dibiteeri bi yaa ñu jaare nii léegi ñu dem ci dibiteeri bi. dibiteeri bi dégg naa boo muti bëñ sax bu la neexee nga ñëw. ay Assane mu ko lakkal ma am may bëñ. ñëwal Fallou sëñ Fallou. sëñ Fallou Gumba la. allo mon ami. ana affaire yi. fu mu toll Assane nee na ko amul bëñ sax gaañ da nga koy lakkal affaire yi. bëñ bu ñëwee nii la lakkal ma am may bëñ da nga ko lakkal. dama koy lakkal. maa baax ci paa bu màgget. maa la wax loolu boo amul bëñ bi mooy boo ñëwee ma lakkal lakk bu nooy. waaw maa la ko wax waaw. léegi kon dañ lay bàyyi nga expliquer Sénégalais yi nekk biir ak biti réew ak ñi nga xam ne bëgg nañu xam fii ak bu ñëwee cëpp ñëw nekk seen vacances wala sax ñi fi dëkk ban message nga leen di jox. waaw xam nga yàpp moom dafa daanaka moom la Sénégal yëpp bëgg. mais nag dafa am ay qualité. parce que bu fekkee ne da ngay gis ku wékk xaram rek nga dem jël ko da nga léegi nga am ci loolu naqari parce que yàpp bi dafa am lu ñuy wax saraña maanaam xar yi nga xam ne pour togg mu leen tax a jóg quoi maanaam baxal ay minutes mu doog a ñor mais bu dee dibiteri la da ngay wut qualité parce que xar yi nga xam ne xaru kër la xaru yar yi nga xam ne dañuy lekk suppu kànja lekk ceebu jën yooyu mooy xaru dibiteri parce que xaru dibiteri bokkut ak xar bi nga xam ne ni maanaam ngooñ lay lekk voilà bu très bien loolu xar bu ñuy yaraat bu ñuy kii la bu ñuy mottali quoi xam nga mais bu dee dibiteri la foog nga wut qualité maanaam xar yi baax 110 000 la commencé 90 000 jëm kaw loolu la ñuy wékk lakk ko nag ay xeetub lakk waaw maanaam tamit dibiteri nekkul tamit ku ñëw rek nekk ko parce que ñu bari surtout sax pël Fuuta sax laay wax maanaam bari na ñu bari ñi nga xam ne nii dañuy nekk ci benn affaire ba si yàgg nekk restaurant gis benn employé dibiteri manqué rek nga dem soobu loolu commencé di teg na noonu la déedéet da nga koy doon jàng ko parce que yàpp dafa am ci lenn lu ne ak li muy àndal lenn lu ne ak li muy àndal jën daam lu muy àndal yàpp daam lu muy àndal ceebu jën daam lu muy àndal léegi bu fekkee da nga def formation bi ëlbati ko tamit bàyyi formation bi nekkaat dibiteri yi sa papa nekk naar sa yaay nekk naan nga judd ci xam ko kooku koo lakkal yàpp day ñëwaat noonu laa ci mel nag. am naa sama benn xarit boo xam ne sëñ Abdou Aziz Diaw ku bëgg xar ak lakkaloog yooyu moom comme par exemple su duggoon ci dëkk bi dal fenn su ko neexee mu woote ci numéro bi ñu lakkal ko xar mu baax yónnee ko.
waaw bu ñëwee fii nii jëndal moom mu ngi nekk tali bu bees moom boo ñëwee fii rek macha allah boo ñëwee laajteel jëndal sa wàll jëndal kaay jël sa wàll boo ñëwee fii macha allah da nga fi fekk gérant yu macc ayub yaa nga xam ne nii macha allah daal dañ la taxawu xam nga yàpp bi moom macha allah dañuy am na commande tamit dañuy def ay méchoui dañuy def viande préparée boo ñëwee rek fekk mu pare dañuy def tamit dibi dañuy def dibi saaf macha allah fii daal lu nga xam ne dafa amoon lu ëmp nit ñi rek boo ñëwee mu ngi ci biir am na fi lépp waaw. dafa am dibiteeri boo xamante ni dañuy dem jënd si xar yi nga xam ne dañoo jur ba mënatuñoo jur ñu dem jënd xar yooyu wala ñu jënd xar moo xam ne dafa njaaloo ba mënatut a njaaloo ñu daal di koy jënd léegi yow dégg naa xar yi ngay kii fii mosuñoo njaaloo mosuñoo am bu xar yi mos sa njaaloo léegi ngay togg fii. waaye del wax tëb ba li nga wax yéen xar yu tëb waaye. waaw wax nga dëgg mooy xar yooyu. mooy xar bu tëb ba sonn yàppam day dëgër. day dëgër ak tarus mooy bëy yi nga xam ne nii mooy bëy yooyu noonu. bëy yu gras yooyu noonu du tubaab waaw bëy yooyu xam nga day dem ba day dëgër xam nga xar da ngay wut tef. wala añoo xar bu ndaw. yaa ngi dégg boo demee ba mënul ñàkk nga wut xaru kër nag moom maanaam mën na ngand mais li muy lekk moo tax day nooy. waaw parce que day xar bu graissé rek mënu dëgër. dibiteri nag ñu bari ñuy fekk graisse ki wékku ñu naan sa graisse ki daa bari dibiteri yi dama bëgg nga xam ne clients yi xar bu amul graisse duñ ko jënd ñun dañuy wër ba sonn pour am xar bu am graisse moom mooy dibiteri voilà te boo ñëwee tamit am na ay xeetu lakk am na dóor-dóoraat waaw maanaam kooku boo gisee ñu lal këyit gi def ci ingrédients yi teg ko ci kaw kooku la ñuy wax dóor-dóoraat am na tamit lakk sa marmaña tamit moom yàpp bi mën nañ ko teg nii rek génnewaat ko def ci ingrédients saxaar si di ko ñoral am na bi nga xam ne moom la ñuy wax ala bibi naana boobu tamit xeetu lakk la mu ngi ci biir el de pecoro tamit moo gën a doyaarati moom daal comme def leen ni commande rek boo leen ñëwee da ngeen fekk chef zidu laxas yi am na brochette bi naana moom faaw ma jël ko waaw laxas yi am na brochette am na waaw fii ko bëgg bu laxas la laxas am na laxas nag naa la wax lenn laxas tamit ñu bari ñu ngi koy def ñu lekk ko tey mook bopp xarayam lekk ko tey bañ ko laxas dafa war a set bu jugee seeraas dañ ko war a raxasaat ñetti yoon yaa may dégg jëlaat sa temps moom mooy waral boo te da ngay muusal ba pare laqaat ci grillage ba pare paqueté waat maanaam donc doo ci tayal da nga koy def ñett lakk ñu bari nag ñu ngi naan laxas bugguma ko waaye fii boo fi lekkee laxas da nga ñëwaat boo fi lekkee laxas da nga fi laxasu aywa kon fàttali ñu fi ngeen ne rue bi fan la fii fan la maanaam tali bees fan. waaw fi mooy tali bu bees. man nag ba ma fi ñëwee nii yàggul. maanaam foo taxaw tali bees daal boo laajtee kaay jënd moom. waaw jiw kaay jëndal daal boo ko laajtee parce que barki démb bàcc mu ngi romb fële ay nit di def benn so ñuy def lu rafet mu ñëw ne leen ñëw leen ma may leen ndox rek ñu ne ko jëndal. maanaam kon daanaka dëkk bi ñu ngi koy commencé xam daal waaw ñu ngi koy commencé xam tamit loolu tamit lu rafet la waaw macha allah daal. jërëjëf fi mu wax noonu ñooñu bàcc da leen a fekk foofu ñu nekk di seetal si marché bi ay jeunes parce que ñun dañ koy def parce que seet defalu ko kenn sa bopp nga defal mu woo leen fii ñu ñëw amuñu woon ndox ak yooyu ñu mu may leen ay ndox ak ay affaires yu ñu xéewaloo ne moo ko participé waaw loolu lay expliqué nii supérette jëndal kaay jël sa wàll ñu ngi nekkee Touba tali bu bees boo jógee ancien garage nga jël sa droite ci corniche bi mel ni kuy jëm kër Sëñ Abdou Karim boo jéggee raay bi rek intersection bi ci topp rek boo jëlee sa càmm premier doodaan deuxième doodaan foofu lañ nekk yoon boobu tamit moo jëm marché Kër Ñang jëm jumaa ja sarette marché Ocass yi jëm marché Ocass jugee Sexew gaag fële na la yëpp foofu la ñu jaar ci bunt bi te boo wootee ci numéro yi aussi dana la li livrer numéro yi am na numéro fixe am na numéro waaw WhatsApp aussi mën commandé mooy yi affiché ci baane muy 77 709 06 09 am na tamit fixe 33 978 13 83 ku ci woote dinañ la defal xéewal bu baax ak jëndal kaay jël sa wàll waaw. am na solo kon mi ngi noonu mbokk yi lii la ñu indi woon kaay voilà kon pour ñu tëj Assane dañuy jox bàcc rek mu tëj en tout cas li wane woon mbir mi rek pour waxaat ko doomu Touba yi fu waay mën a nekk boutique bi mi ngi fii wala boog sax entreprise bi mi ngi fii loolu laa ko mën a tudde parce que bari na ay matière foo mën a nekk lu mu guddi ba 2 heures du matin soo xiifee boo ñëwee da ngay lekk soo ñëwee nag xeetu lekk yu bari am na fi yow mi nga xam ne nga bëgg fruit
ak fruit bu mu mën a doon itamit ci màggal gi am na fi su fekkee da nga bëgg a wattu wala nga def soin de visage ak yeneen yu ni mel wooteel ci numéro yooyu nga xam ne mi ngi ci dina la jox ay tegtal kon bàcc dañu lay bàyyi rek nga tëj. waaw lu mu bëggoon kii leeral rek am na aussi pâtisserie bi ñi nga xam ne dañu bëgg a dresser ci màggal bi am nañ ay plateau croissant neem mini pizza mini tacos risol rococo pain de mil am na bépp xeet boo xam ne soxla ngeen muy croissant yooyu yëpp am na ay cake yëpp am na beignet yëpp am na yoo xam ne plateau yi 8000 francs la 25 pièces lay def am na aussi ay cake yoo xam ne 40 pièces la mi ngi jar 4000 plateau bi waaw am na aussi croissant yi aussi plateau yi 8000 francs am na pain raisin yi am na yeneen ak yeneen képp ku bëgg a commander mën nga commander parce que une semaine avant màggal lañ bëgg a clôturer lépp luy commande parce que déjà ñu bëri ñu ngi commander voilà léegi képp koo xam ne bëgg nga commander mën nga ñu woo si numéro boobu dinañ la jël aussi gérer la sa commande jox la sa facture bu ñu nee suba la màggal si guddi gi incha allah ñun mën nañ la ko livrer foo mun di nekk 500 ngay fay wala 1000 francs voilà daanaka loolu yëpp ñu ngi koy def en plus ñu ngi leen wax aussi projet yi ñu war a lancer tey incha allah après màggal bëgg nañ fa ubbi fii Tali bu bees benn pâtisserie bu mag bëgg nañ ko fa ubbi pour jàppale la population. en plus bu lendemain màggal mburu day manqué dinañ def la tout ba lépp luy pain de mil ñu defaral leen ko ba foo leen mun di jógee boo leen ñëwee incha allah di ngeen am loo leen ndékkee voilà ñu ngi leen sant di leen gërëm voilà ñu ngi leen wax projet yi ñu ngi suñu kanam ñu ngi sant Serigne Mountakha Mbacké parce que tey Touba biñ fi ñëwee ba léegi amul dara lu ñu fi rëcc lépp waaw lépp loo xam ne ñu ngi koy def yàlla mi ngi ñuy dimbali voilà ñu ngi remercier aussi Solution TV parce que seen déplacement bi nekkul lu yomb daanaka ay weer mu bëggoon nañ mu am waaye tey la yàlla dogal mu am ñu ngi sant suñ son bu Assane suñu Assane ñu ngi koy sant bu ak baax ak suñu Fallou mbala moom ñoom yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax waaw amuñu seen fay te ñu ngi leen promettre dinañ am yeneen projet yu bëri den si liggéey incha allah même holding gaay bi nekk Dakar am na fii Touba donc dinañ liggéey ak yéen incha allah parce que gis nañ suñu bopp ànd bi ñu ànd suñ son bu nii yàgg nañ daanaka premier jour bi ma koy xam sax nit ku wàcce boppam la parce que dafa romb nii rek ma ñëw ko kaayaw foo jëm kaay xam nga mu ñëw wuy si ma donc loolu peut-être nit ku baax la loolu moo peut-être noonu kaneen la danaan waaye kii lu may kii taal otom dem waaye dafa ñëw ma présenté ko depuis boobu ba léegi fu mu mun di nekk lu muy jënd fii lay ñëw jëndee ko te day romb boutique yu bëri. Dakar bu fa nekkee sax dañuy waaw mi ngi fii comprendre waaw ñu ngi sant bu baax waaw ñu ngi leen sant bu baax waaw voilà. sëñ Assane moom xam naa dafa bëri fii ay fans sama soxna moom yaay fansam xam naa ne moom màggal gi moom boo ñëwee di ngeen gisante waaw ñu ngi sant bu baax a baax wax dëgg fa yàlla di leen remercier comme Bathie nu ko waxee leen wax ne Solution TV ñu ngi koy xaar di ko ñaanal aussi mu dem ba nekk di référencer yenn télé yu gën a mag yi lu mel ni ay waaw du ma tudd pour def communication mais bii mooy bu baax bi waaw seede yàlla waaw merci beaucoup. ayca kon mi ngi noonu jërëjëf sëñ Fallou Goumbala moo nekkoon ci caméra bi kon mbokk mi ngi noonu daw leen ñëw jënd kaay jënd a ngi leen di xaar.